bul fàtte abonné bul fàtte abonné bul fàtte abonné bul fàtte abonné. alhamdulillahi alladi an'ama ala albashariyati walbashar bi bi'athati sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallama ila khayri ummatin ukhrijat linnas wa bi khayri kitabin yahdi lillati hiya aqwamu summa salatu bi akmaliha ma'a salami bi atamihi ala ashrafi khalqihi wa akmali rusuli sayyidina muhammadin bahjatil kawni wa diyaihi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu wal fajri yéen ñëpp fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek maa ngi leen di boole ci juróomi baat yi ñu yàlla boole muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di del si waat ci kartanal yàlla di sof ak yow li ma sosoon ak yow ci waxtaan yëpp passé ci diine lislaam ak maqaamaam yu kawe yi nga xam ne ràngoo na ko ba ñëwoon ak yow ba ci al ihsaanu muy caatam diine ak ñaari doom yam am ak sët yi nga xam ne moom la ko doom yooyu juróon nga xam ne bokk na ca meññant mooma bàyyi ko ci ihsaan lii tey ñuy tuddee ilmu tasawuf tabaarakallaahu di xam-xam boo xam ne naka jekk ci jamono yonent bi mi ngi fi woon moo ko jàngale moo ko xamle di comportement boo xam ne tamit comportement bi mi ngi fi woon ci jamono yonent bi moom ci boppam mu comporté woo ko digal ay sahabaam ñu comporté woo ko ba ci taabiina yi taabiina yi waaye baat bi rek mooy li bees waaye melokaan wi ak jikko ji ak xam-xam bi ak comportement bi mosul fee jug ndax yonent bi dundam lépp mi ngi ko jeexal ci dëggal jubluwaay jëm ci yàlla digal saxaaba yépp seen dund bi ñu jeexal ko ci dëggal jubluwaay jëm ci yàlla seen dund lépp mi ngi ko jeexal ci jëfee li alquran digle bàyyi lim tere ak jëfee li sunna indi te loolu rek tabaarakallaahu mooy tasawuf amul leneen dundam bi yëpp mi ngi ko jeexal ki jëfee xam-xam bi ko yàlla xamal ba yàlla doon loo ko lum xamut ci jëfee lim xam saaba yi tamit noona te tasawuf du dara lu dul inna tasawufa huwa al amalu bil ilmi ala wajhi al ixlaasi laa gayru amul leneen lu rekk la kon man nga wax ne loolu daal ci la yonent yi neexoon ci la saxaaba yi neexoon
ci la taabiina yi newoon ci la taabii yi newoon tamit gaa yu baax yu sell yi yàlla jox leen cër yu rëy ci diine ñooñu tamit ci loolu rekk la ñuy jéem di ca jéem a ne ba luñ ca am ñu amee ko ca jingaloon naa la ko boo demee ci Masaalikul Jinaan Xaadimu Rasuul dafay wax ne xam-xam yëpp ñaar rekk la xam-xam bi defar sa biti ak xam-xam bi defar sa biir mu ne xam-xam bi defar biti moom lañ togg jëf yi julli woor joxe asaka aj màkka jàng alquran seeti ku feebar mu ne nag beneen xam-xam ba mooy liy defar mbir yi bële dafa nekk xam-xam muy xam ne ci la ñuy wéyalee jëf yi bii nag mooy xam-xam bi ñuy wéyalee mbir yi moo tax bu njëkk ba moom la ñu tuddee xam-xamu fiq bu ñaareel ba mu ne moom la ñu tuddee xam-xamu tasawuf moo tax nag ma ngi koy wax ci Masaalikul Jinaan xëtam boo demee ci xëtam tabaarakallaahu juróom-ñaar ma nga ne al ilmu inda al ulamaa'i yanqasim li zahirin wa batinin sirran kutim zahiruhu al muslihu lil a'mali wal batinu al muslihu lil ahwali fa awwalun bismi tafaqquhin du'i والثاني عنهم بتصوف وعي ثم تقديم الفتى الفقه على تصوف وجوبه قد انجلى فمن إلى إخلال الأول انتمى هاك في الدنيا بحكم العلماء ومن يكن بالثالث الإخلال يهلك غدا بحكم ذي الجلال فواجب على العباد طرا جمعهما لكي ينالوا الأجر طرا لكي ينالوا الأجر ومن تفقه بلا تصوف فذو تفسق صريح فاعرف ومن يكن بعقل ذا فإنه إلى تصندق مال شأنه ومن لفقه وتصوف جمع وهو الذي حق له أن يتبع أخرج ذا الحكم الإمام مالك رحمه رضي عنه المالك kon lii mi ngi ci safha juróom-ñaar jëm ba juróom-ñett ci téeréem bu tedd bu ñu tuddee Masaalikul Jinaan xam naa li ma wax ñu bëri ñu dégg arab xam nañ li mu firi waaye ñi ko xamul daal Xaadimu Rasuul si Ahmad Bamba dafa wax ne xam-xam yëpp ñaar rekk li séddaliku bu feeñ ak bu nëbbu bu feeñ bi li ko tax a jóg mooy xéwénal jëf yu feeñ yi bu nëbbu bi li ko tax a jóg xéwénal mbir yi ne ci biir te du feeñ bu feeñ bi xéwénal jëf yu feeñ yi moom lañu tuddee fiq bu nëbbu bi nga xam ne day xéwénal mbir yi moom lañu tuddee tasawuf mu ne nag ku ne boo nekkee ab jullit lu war ci yow nga jiital fiq miy defar lu feeñ li ci tasawuf miy defar mbir yu nëbbu yi képp koo xam ne ngaa wéet ci xam-xamu fiq mi ñu war a njëkkee yow moom xalku nga ci àdduna loolu la borom xam-xam yi xatte ne yow xalku nga ku wéet ci xam-xamam ñaareel bile ñu tuddee tasawuf yow moom duñ la mën a xatte ndax sariya dafay atte li feeñ duñ mën a xatte sa mbir borom xam-xam yi mënuñ koo xatte ndax lu feeñ lañ mën a xatte waaye fa ñuy xattee lu nëbbu la te yàlla foofa ngay xal ko moo tax mu ne ko koy yëf li xadan bi xukmi zil jalaali mu ne nag kon war na ci jaam yëpp ñu fexe ba boole ñaar yi fexe ba géejugu ci fiq fexe ba géejugu tasawuf mu junj wax imaamu Malik ji ma la waxaloon démb mu ne Malik de nee na ku xam-xam-xamu fiq géejugu ci waaye tasawuf sa yoon mu ne faasiq nga ku géejugu ci xam-xamu tasawuf waaye sa yoon ci fiq Malik nee na sindiq nga ku leen boole ñoom ñaar yaay ki xëyoo ñu topp la
mu ne lii moom la imaamu Malik wax kon xam-xam baa ngoog di lay war a yàgg bi xam-xam baa ngoog ñu mag ñi géejuwu saxaaba yi géejuwu ci rawatina imaamu Aliyu sayduna Abubakar sayduna Usmaan sayduna Omar ibnu Mas'ud danaa la ñëwal ba ci ahlu suffa ñaata lañ woon nag ñu ca gënoon a siiw ci seen lim ba te ñooñu ñëpp biir xam-xam lañ doon dund yonent bi nandal leen ko ñu boole ko xam-xam bi feeñ noonu lay wàccee ba ci Abu Hanifa taabi'iyu la Hasan al Basri taabi'iyu la noonu lay ñëwee tabaarakallaahu ba ci imaamu Malik taabi'i la imaamu Ahmad imaamu Shaafi'i ñëw ba ci imaamu Junayd ñu ngi tuddee Junayd Salik wàcce ñëw imaamu Sayuti ñëw ba ci Abu Hamsata ñëw tabaarakallaahu ba ci Seydi Ahmad Tijani ñëw ba ci suñu réew mi Seydi El Hadji Malick ñëw ba ci Mawlaaya Hadji Abdallah ak njabootam ga Mawlaaya Hadji Malick ak njabootam ga Mawlaaya Xaadimu Rasuul ma la dundal léegi abyaat yu foor yooyu nga xam ne al abyaatu zahabiya la woo ko ci Masaalikul Jinaan mu dund ko tamit ak njabootam ga kon nag léeg-léeg lépp mi ngi soqee ko ci branche bu ñu tuddee ihsaan ña ca naanee ca noona nga xam ne daal mennam ndox la di ndoxam diine moom ci boppam nag di benn taw waaye taw booba di tawab diine am nañu ca naan mandi lool ci imaan waaye ca lañ xem ñi ñëw mandi ca lool ci islaam ca lañ xem ñi ñëw mandi ca lool ci ihsaan ca lañ xem ñu ñëw boole ñëpp nag ñett yooyu yëpp yonent bi indi woon ñu naan ca ba mandi comme ni nga xamee ne taw bii benn taw la yore benn caf nga yore benn couleur waaye nag mbooleem xeeti gàncax yu wutee couleur ak caf nga mel ndox mi rek moo leen nandal moom la alquran ne tusqa bi maa'in waahidin wa nufaddilu ba'daha ala ba'din fil ukuli noonu tamit la sharia bi mel noonu tamit la diine bi xam yu foor yenoon yonent bi taw ci ay saabaam taw ko ci tamit tabaarakallaahu borom xam-xam yi noonu tamit la booba nag ba ñëwee nag ba taw qad alima kullu unaasin mashrabahum yenn ko nang ca naanee rek kon nag suufi yi du dara lu dul ku xam koy tëddee li xam loo ca dégg ñu ko cay wax dégg ko koo ca dégg bu koy woote melut noona dégg ko yow nag bul dëgg ci ñi ko melut te di ko mbubboo nga dëgg ca bëgg caa weddi ñëpp ba weddi xaale ke ña koy dugg te meloo ko déedéet mbooleem xam-xam moo gis wala ak may gu mos a feeñ dana xam ni ko buggoo ñu nanguwut koo sol waaye nag bul seet te ñenn ñooña di ahad ya nga bëgg ci ahad te ñëpp loolu rek mooy indi problème bi moo tax waaja ne moo tax mu ne waykat ba ne muy imaamu Sha'raani la mu wax la waaja way wa kullu man alima summa amila fa huwa suufiyu fa xasbul xayru la sakarahu Cheikhu Sha'raani wal aarifu wal fadlu was salaahu wal maarifu kon lii rek la ña koy mbubboo nag te nanguwuñ ñu sol leen ci jàpp ne tasawuf ci ay yëre la wala ci ay wax la wala xuloo la ak xeex ak wax ju bon ñoom la waykat bay tontu ne laysa tasawufu lubsa suufi wal xalaqi bali tasawufu xusnu sumti wal xuluqi kon nag lu rek la moo tax mu ne fal bas min al lubsi ma taxtaaru anta wa qum dunha zalaami wajri dam'a fil ghasaqi mu ne daal tasawuf dul sol leen bi ma la waxoon rek ñu ne moom la ak yére yu ràpp déere tasawuf piir mooy rafet noppi ak melokaan ak rafet jikko solal yére yoo tànn waaye fexeel lu yére foor wala mu xoyof yaa xam waaye bu guddi nga teel del naafila fexeel ngay bu sa biir naafila googu ak jàngal Quran del sotti say ronkañ muy sotteeku ci biir lëndëm gi muy marax gi kon nag bali tasawufu xusnu sumti wal xuluqi
falbas min al-lubsi ma taxtaaru anta wa qum junha zalaami wa jiri dama fil gasaqi. loolu daal moo ci am solo te loolooy tax tamit maanaam nga man koo don bu baax a baax a baax a baax. boo demee ca lataiful minan wax na ko mu toxal waxi abil abbas marsi ca waxam ja la jël askane ko wax ne maanaam waxam ju siiw jooju nga xam ne da koo bugg sa ko mujj sax maanaam defal ko ay abyaat bokk na ca abyaat yi mu ne taxaalafa annaasu fi suufi yi waxtalafu fiihi wa zannuhu mustaqan min assuufi waykat ba ne tanaafa annaasu fi suufi yi waxtalafu wa kulluhum qaala qawlan gayra maarufi wa lastu amnahu haadha alwasfa gayra fatan dana fa suufiya hatta sumi suufi waaja nee na nit ñëpp xëccoo nañu wuute nañ ci baatam suufi yu fumbaxoo xaruwaay bi ñenn ñen njort ne mi ngi xaroo ci baatam suuf ji firi ngënal waaye man mi yàlla xamal ko abu maanaam saxraani moo doon wax waaja toxal waxam ja ne du ma may melow wii lu dul asi cam soo xam ne dafa sell ba ñu tuddee ko suufi yu bi beneen waykat ba ne maanaam laysa tasawufu lubsa suufi tarquhu wala bukaauka in ganal marmuna wala siyaaxun wala raqsun wala tarabun noonu la ko jëlee ba wax ja jeex kon daal tasawuf mooy ak sell tasawuf mooy jëfee alquran tasawuf mooy jëfee sunna tasawuf mooy dëggal jubluwaay jëm ci yàlla mooy sellal ak njaam ak sellal ak jaamu ñaal borom jaam yi lu rekk la baat bi nag ni ma la waxee xaruwaay bi ca ñeenti maanaaya wax la li muy tekki danaa la wax tamit balluwaayam ak sukkandikuwaayam ci sariya balluwaayu tasawuf ci lislaam da nga xam ne dëgg-dëgg ku ko xam doo ko weddi mukk xam ne ci diina ji li yonentu yàlla Muhammad indi ca la bokk ndax mu ne nëbbuwut ci kenn kuy jullit ne yàlla daal kartanam lu màgg la yàlla daal ay turam yu sell la ak meloom wa màgg na wëlis lenn luñ koy bokkaaleek wala kenn kuñ koy bokkaaleek yu te da ngay turam yaak meloom ya xam ne lépp màggam nga xegg na ci xellot di ca xegg na ci timit tabaarakallaahu yëg-yëg rek lay mën a doon waaye xel mënu koo root ba di ca xegg ca wàllu woowa noona ba tax na moom wax na màggam nga ci ayaat yu bëri ak tedd gaag lu mu ba ne laysa ka mislihi shay'un waxaat ne wala yuxituuna bi shay'in min ilmihi illa bi ma shaa wasi'a kursiyuhu samawati wal ard maanaam wasi'a kursiyuhu samawati wal ard wala yauduhu xifduhuma wa huwa al aliyyul azim loolu ma nga ca suratu baqara kon yooyu yëpp mi ngi junji moom yàlla màggaayam nga ak kawe ga tedd nga ga su ko defee kon nag yooyu nag boo ko xasee xam ba pare da nga xam ne ca màggaayam googa ci la xamalee lépp lu fi ne ci ngay xamee ne tamit balluwaayu tasawuf ci lislaam du dara lu dul alquran du dara lu dul suusu yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak waxi borom xam-xam yiñ ballaloo ci ñaar yooya noona amul leneen lu rekk la su ko defee nag kenn ku ci nekk ca ñoom ci sa dégg-dégg ak fa ci sa may toll rek nga waxee ko moo tax kon nag ñoom ñu dem bay créer ay qawaid ak ay qawanin yoo xam ne qawaidu suufiya la ak qawaninu suufiya yuñ ballaloo ci xaqaa'iq yi te mu nekk loo xam ne lu wér la ak li nëbbu ci maanaa yi alquran yi ak yi nëbbu ci daqaa'iq sunna yi boo demee ci xaajam ñaari la Jawaahirul Maani ba da nga fa fekk aaya yi nga xam ne firi ko lu jafe la na ko Seexu Tijaan firi da nga xam ne lii dugul waxi caaxaan boole ko tamit jub dakk ci
tudd yàlla ak di xelaat tabaarakallaahu ak dellu ci seen borom ba lépp luy xeeti santaane ya ñi nga cay góorgóorlu di ca def lañ man waaye tamit lépp loo xam ne tere nañ ko rek ñi góorgóorlu ca bay teet loola su ko defee kon nag loolu mooy maanaam balluwaay ba moom tamit moom rek la ñu àndoon ànd ca la yonent bi andi tabaarakallaahu ànd ca li alquran indi te mën nga koo jël te seen melokaan ya ca balluwaay ba ci aaya ju njëkk ji yàlla ne alif laam miim daalikal kitaab laa rayba fi hudan lil muttaqiin alladina yuminuuna bil xaybi wa yuqimuuna as-salaata ba ca wa ulaayika hum muflihuuna melo yooya aaya yi wax te moo doon melaw ñeenti saxaaba yi mbooleem ñuy dund xam-xamu tasawuf waxuma ñu koy woote woo ba nga demee da nga fekk ñun ñuy jéem a melokaanoo ñeenti melokaan yooya bu ko defee tamit aaya ja yàlla di wax ne qul unabbi'ukum bi xayrin min zalikum lilladina taqaw inda rabbihim jannatin tajri min tahtiha al-anhaaru ba ja fa muy waxee inna diina inda allahi al islam yooya yëpp da nga fekk ñi melokaanoo ko aaya ji yàlla wax ne inna fi xalqi samawati wal ard wa ixtilaafi layli wan nahaari la ayatin li ulil albaab alladina yadkuruna allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ard ba ca jeexilu saar wa yëpp bokk na ci balluwaay maanaam tasawuf ci alquran ak aaya ji yàlla di wax ne wa man yuti illaha wa rasula fa ulaika maa alladina an'ama allahu alayhim min annabiyina wa siddiqina wa shuhadaai wa salihina wa hasuna ulaika rafiqan ak aaya ji muy wax fële ci suratu Al Imran warrasiquna fi l-ilmi yaquluna amanna bihi kullun min indi rabbina wa ma yadhakkaru illa ulul albab ak aaya ji yàlla di wax ne ya ayyuha alladina amanu taqullaha wa kunu maa sadiqin demeet ak aaya ji muy ne ci la waxi yusufa ja ne rabbi qad aataytani min al-mulki wa allamtani min taawili al-ahadisi ba ca fa muy waxe ne wa alhiqni bi saalihin gannaaw bam ne tawaffani musliman wa alhiqni bi saalihin yëpp melokaanoo mutasawwifiin yéen ak aaya ji muy wax ne wa ibaadu rahmaani alladina yamsuuna ala al-ardi hawnan wa ida xaatabahumul jaahiluuna qaalu salaaman ba saar wa jeex melokaan yooya ña nga xam ne dañ ko dund bañ koo wax waaye dañ koo jëfee da nga fekk tamit mu nekk di seen melokaan ak aaya ji yàlla wax ne ala inna awliya allahi laa xawfun alayhim wala hum yaxsanuuna alladina amanu wa kaanu yattaquun ba ca dalika huwa alfawzul azim yooyu yëpp ñu ngi koy melokaano ak tatajaafa junubuhum anil madaaji'i yad'uuna rabbahum xawfan wa tamaan wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun ba ca jeexilu ayaat yooya ci jazaa'an bimaa kaanu ya'maluun da nga fekk muy seen melokaan ak aaya ji yàlla wax ne lazina qaalu rabbuna allahu summa istaqaamu tatanazzalu alayhimul malaa'ikatu allaa taxaafu wala taxsanu wa absiru bil jannati ayaat yi mooy manba'u tasawuf ak yu mel ni moom ci alquran bu ko defee tamit boo jëlee ci hadis bu jeex ay ahadisul qudsi yi mi ngi ci ahadisu nabawi yi mi ngi ci hadisul qudsi yi bokk na ca li yàlla wax yonent bi wax ñu ko mu ne man aada lii waliyan faqad baarastuhu bil harb am na riwaaya bu ne man aada lii waliyan faqad azantuhu bil harb loolu tamit leer na bokk na ca tamit inna min al ilmi ka hay'ati al maknun laa ya'lamuhu ila ahlul ilmi billahi fa idan taqu bihi laa yadkuru ila ahlul ghirrati billah mu ne kon am na ci xam-xam melo woo xam ne dañ koo nëbbu de ñooñ borom xam-xam ya piir ñoo ko xam suñ ko tuddee rek nga yéemu ci yàlla hadis la boobu Abu Sufyaan ibnu Uyayna moo ko wax mu jëlee ko ci Jarir mu jëlee ko ci Ata mu jëlee ko ci Abi Hurayra ak li Yonent bi wax ne aaya joo gis ci alquran am na zahir am na baatin saahiru aaya ja mooy la feeñ ca maanaaya baatin ba mooy li mu làmboo ci ay asraar ci asraarul ilahiya lim ne li kulli ayatin zahrun wa batnun
fa zahirul ayati ma zahara min maaniha wa batinuha ma tadammanathu min asrarin ilahiyatin laa yatlaw alayha ilahul maarifati billah. kon li yëpp ay ahadis la yu junji nekk balluwaay nekk delluwaay tabarakallahu ci mutasawifuuna yi seen melokaan ak la ci xaju yooyu yëpp wax naa la ko. su ko defee nag kon ñi wax ne baat bi mi ngi bàyyeekoo ci tabaarakallaahu ahlu suffa te xam nga ne ahlu suffa ñooñu dëkkee woon ca jàkkaay yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama ku desal reer yóbbu leen ko xam looy liggéey lu xoo leen aaya bu wàcc ñoo koy njëkk a mokkal hadis bu yonent bi wax ñoo koy njëkk a mokkal yonent bi fonkoon leen lool ñëw léeg-léeg mu ñëw di leen siyaara si toog ak ñoom di waxtaan ak ñoom di leen delloo tabaarakallaahu ci seen borom nga xam ne hadis yu bëri wax nañ ca ci seen wàll wa ci lu mel noona kenn xamut ni mu toll. boo demee da nga fekk Abi Saïd al-Xudri yu mu ne yonent bi mos naa ñëw ñu nekk ay nit ci ahlu suufa mu ko defee ak góor goo xam ne mi ngi ñuy jàngal alquran mu ñuy xoo ci tudd yàlla njortu moo woon ne yonent bi xam na kenn ki ñun waaye par kenn la doon xoo ñun ñooñu ñëpp mën a ñëw leen ba ñëpp ñu bokk def benn géew su ko defee nag mu ne kii mooy góor gu leen di jàngal ci alquran di leen xoo ci tudd yàlla dellu leen ci li ngeen nekkoon. su ko defee nag damaa gis yërmande yàlla muy wàcc ci seen kaw ma bëgg a ñëw bokk ak yéen yërmande jooja fekk booba yonent dafa am ku leen xam mu leen jàngal Alxuraan rek yonent bi romb leen gis yërmande yàlla jay wàcc seen kaw waaye ñoom gisuñu ko yonent bi ñëw nag toog xool leen ba ñu wër ko mu wax leen loola door na leen dellu xaat leen loolu Abi Saïd al-Xudri yu mu génne hadis bi mu ne maanaam ata alayna rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wa nahnu unaasun min ahli suffa wa rajulun yaqra'u alayna alqur'ana wa yad'una ila dhikrillah wa ma kuntu azunnu anna rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ya'rifu ahadan minhum fa ashara rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bi yadihi wa adara usba'ihi kal halaqati fastadarna ilayhi halaqatan fa qala bima kuntum tatadhakaruna fa qulna hadha rajulun yaqra'u alayna wa yad'una li dhikrillah fa qala udu lima kuntum fihi fa inni ra'aytu rahmata tanzilu alaykum fa ahbabtu an usharikakum fiha thumma qala su ko defee lu yubashira fuqaraa'u ummati bil fawzi yawma alqiyama qabla al aghniya bi miqdaari 500 aam haulaay fil janna maanaam hadis bu gudd yonent bi ne dama leen a romb gis yërmande yàlla wàcc ci seen kaw may laaj lu ngeen nekk ba am loola ñu ne ko kii moo ñëw di ngi jàngal alquran di ñu wax ñi di ñu xoo ñi tudd yàlla mu ne man loolu laa gis moo tax ma ñëw bëgg a bokkaat ak yéen loola léegi nag dellu leen ci li ngeen nekkoon naa maa ngi bégal sama way ñàkki xeet wi ne danañ dugg aljana ba mat juróomi téeméeri at ñu xoomal ñi di patron yi door a dugg aljana ndax dañ leen ni rek leen neex naa xam ni neex naa gëm ci ji jamono ku tukki woon aéroport bii nga wàcc yore sa benn saa amee rek ngay ñëw rek jaar ci kii bi jàll waaye ki wàcc ay conteneur wala mu yore ay valise dana jaar ci douane bi ñu seet ko mu laaj mu daj douane lii la ñu ne ko bàyyi ko fi muy yéeg a ko wàcc dem ak ñëw ba mbir ya tegu ci yoon ñu door koo bàyyi aljaana tamit noonu la mel balaa kenn dugg ñu audité la ki xamul dara nag ñu gën a neex a audité ci ki nga xam ne dafa nekk ku riche bëri alal moo tax yonent bi sax wax na ne yonentu yëpp yonentu yàlla Suleymaan moo ci ëpp alal moo tax moo ci mujj dugg aljaana bu yonentu yi dañ dugg mat juróomi téeméeri at yonentu yàlla Suleymaan door di ñëw door a dugg kon nag ñàkk te muñ ko naqari na ci ji jamono waaye neex na loolu ëllëg ci yawmal qiyaam xam nag te li ngay xam nga ci dimbale nit ñi te yàlla rek tax neex na ci àdduna waaye dina neex tamit ëllëg ci àllaaxira kon noonu lañ nekkee woon ñoom ahlu suffa ñoom la alquran di wax wasbir nafsaka maa alladina yad'una rabbahum bil ghadaati wal ashiyyi yuriduna wajhahu yow yonent bi takkal sa bakkan te nga ànd ak gaa yu baax yii nga xam ne ay mutasawifiina lañ guddeeg bëccëg ñi ngi jaamu sa borom ci xëy di ko jaamu ci ngoon jubluwuñ lu dul jëm yàlla ja dong lañ bëgg sa bët bii bu mu leen jéggi mukk di jëm ci taaro àdduna ak la ci xaju waaye nag balaa jay jeex mu ne ko bul topp képp koo xam ne ñun yàlla ñoo saxañ xolam ba walis mu ñuy tudd
topp bànneexam ci li ko neex di weddi gaa yu baax yi moo tax mu ne ko laa tuti man axfalnaa qalbahu an dikrina wattabaa hawaahu wa kaana amruhu furata kon loolu baaxut ku leen di contre rek yaa yore kaane melokaan woowu ñooña nag bëri nañ ahlu sufa waaye ña ca gënoon a siiw mooy Abu Hurayra ak Xabaab ibnu Art Bilal Salmaanul Farisi Abu Saïd al Xudri Demet Abu Barsata al Aslamiyu Suhayb ibnu Sinaan Amar ibnu Yaasir Abdullah ibnu Mas'ud dégg nga Saad ibnu Abi Waqaas Uqbatu ibnu Amir Abu Fukayhata ak Yasaar mi nga xam ne mbaa yàllaam Bani Umayyata la ak maanaam Waabidatu ibnu Ma'bad ñu ci la bokk Anas ibnu Malik ñii ñoo gënoon a siiw ci ahlu sufa yonent bi daan ñëw di leen siyaare si waaye tamit akaabiru saxaaba ya ñu tedd ñi dañ daan ñëw di toogaaleeg ñoom ku mel ni Abbas Aqil Xasan ak Huseynu ak ñi des ci ahlul bayti waa kër yonent bi ak njaboot ga daan nañ ñëw di toog ak gaa yu baax yu tedd yii tabaarakallaahu di jëlee ay xam-xam di leen ko jox ñoom tamit lañ xam ñi leen koy jox ñi weccoo wante di def tabaadul kon ñi dëgg-dëgg li ngay tuddee nag tasawuf ci ñii nag la xam-xam ba roogaatee tabaarakallaahu di ñëw di tasaaroo bàyyee ko ki ñoom di jaar ci taabiina yi demaat ñëw ba ci imaamul Junaydiyu Xasan al Basri waxoon naa la ko moom taabii yu la waaye dundoon ak saxaaba yu bëri ci moom sax ñi ko gën a tasaare ca la bokk te moo waxoon ne maa gis kuy wër ca Kaaba ga di ab suufi yu te loolu xoolal loolu ca jamonoy taabiina la ma ne ko dama lay jox ay libidoor bu la neexoon léegi nga fi de ko sax ay 15 mu ne soxlawuma ko ñun yàlla rek lañ bëgg su ko defee kon nag baat bi moo sosu waaye comportement bi ak melokaan wi tabaarakallaahu mosut fee jukk ña ko melokaanoo topp yoon woowa tamit mosuñ fee jug péncam yàlla waaye la góor gu tedd ga waxoon Seex al Islaam dafay wax ne nahnu fil askar wa hum fil inkar nañ leen bàyyi ñoom ñuy weddi ñun ñuy sikkar rek di tudd yàlla su ko defee kon nag yaakaar naa ne loolu sens bu rëy rëy la weddi moom munu cee ñàkk waaye li xam solo loo nekk rek na nga ko sellal bu baax a baax rafetal ko def ko tamit kii tax nga di ko def mooy yàlla su boobaa tamit da nga am cër ba te weddi baaxut Maam Alaaji Maalik dafa daan wax ne man lam yaxut bi jumlati zaria inkaaruhu li mahlakin zaria mu ne képp ku peegut sariya bi lépp lim ëmb ci xam-xam ak masaahib yi ak istilaahaat yi yooyu yëpp ku ko ëmbut ku ko peegut waroo weddi ndax la ngay weddi bu ca bokkee nga xal ko te loolu nag peeg ko jafe woon na ca ñu njëkk ñëw waxuma la jamono ji nga xam ne li gën a bëri pelantu rek moo ci gën a bëri kon képp koo xam ne yaa ngi weddi rek dugg nga ci kaaj ak gaal ak alkade Musanna dafa wax ne sax weddi xaaj la ci nifaaq bu rëy rek ku koy def rek yow am nga bànqaas ci nifaaq te loolu lu bon la lu jara daw la kon moo tax gaa yi nanguwuñu woon weddi maam Xalifa wax na ko maa qaamati sunnatu bil inkaari kàllaa wala naqlatu fil aqtaari mu ne sunna bii di sunna yonent bi fondi wuñ ko ci weddi ku fondi wuñ ko tamit ci bëri toxalu fekk waaja doon weddi ci Ahmad Tijaan yi bind ko téere wax ko lu bon Ibnu Maayabal Jëkkaniyu maam Xalifa ne ko ñaar sa jikko la te sa jikko yooyu yaa ngi woote ne yow sunna yu nga te ñaar yooyu ngay woote sunna dàqwante nag moom muy weddi ak toxalu fu bëri yonentu benn yoon la mos a toxaloon ngir rawale diineem bàyyi koo Màkka dem Madina fa mu toxalu woon sax demaat na fa muy Màkka fatahu Màkkata yow nag li nga toxalu ci ay sanc kenn xamul nu mu toll di la ko yóbboo ñaaw jikko borom xam-xam boo gis saaga ko ba saaga nga maaw la ay nay ni borom xam-xamu xaadir bu mag boobu di nitu yàlla mu ñaan la yàlla ne la yàlla na la yàlla soril péyam ba looloo waral nga tëjee sa weddi gi ci tëj wëllu yàlla yi yàlla toroxal la kon mu ne ko weddi bokkul ci sunna waaye mu ne ko ñaareel ba tamit toxalu fu ne nga dëkk ndax koo gis mu bëri tuxu rek dafa ñaaw jikko
mu ne loolu bokkul sunna moo tax mu ne ko maa qaamati sunnatu bil inkaari kalla wala naqlatu fil aqtaari shakaana ma bayna al matalibi wa ma bayna al maqaamaati wa ma hal anta illa ka bu'udin waqaa fi qunnati saamiqi hal taba'daa kon mag ñi kenn du ñoom seen yàpp woo yàllaa ko tooke ku leen weddi rek xal ko kenn mënu ci dara moom daal jàppal boo ko mënul nga maandu waaye takk say rajo toog lu nekk ngay ngarti ci deru mag ñi bu ko def rek kenn mënu ci dara da nga torox mag ñi ñoo leen sut tànk waaye ñoo ñu sut aliwa dem nañ fuñ demut waaye fañ dem sax te ñoom demuñu fa buñ toogee ñoom ñi wax ñu fa loo xam ne ñu xamuñu ko ci ñooñu ñëpp kon mu ngoog moo tax kon li ci am solo mooy foo toll dellu wéral ak dëggal di wéral ak sellal ñoom ñaar ci ngay mën a duufoo mën a xam yuñ jagleel yi del topp sunna foo mën a ne ndax ci ngay mën a ak di xeeñtu jeexitulu gaa yu baax ya foo mën a nekk ngay taqoo li yonent bi digle sax ci lépp lu baax lépp luy lu bon nga bàyyi ko su boobaa foo bëgg a hegg da nga fa hegg xaadimu rasul nga koy wax wa saxihan bi sidqi wal ixlaasi kilayhuma tawfar bil ixtisaasi kon loolu moo ci am solo wa saxihan bi sidqi wal ixlaasi kilayhuma tawfar bil ixtisaasi wa bi itibaaci sunnati al muxtaari salla wa sallama alayhi al baari kon loolu moo ci am solo soo ko defee rek tabaarakallaahu yàlla mun na laa dimbale ci lu bëree bëri su ko defee tamit fi nga bëgg a yegg ci lu bëri nga mën ko caa yegg waaye bul gis rek nit ki yore kurus wala mu nekk ca nga koy contre ca loola baaxut moom sax wax na ko ci même téere bi wax na ne amma iza jahilta su'nal wirdi fa'lam bi annahu azimul qasdi mawqi'uhu fi shar'i min ajal mawaqi'il qurbi 'inda al-kull wa hadduhu 'inda dhawi al-ifada shay'un murattabun min al-'ibada fi waqtihi thumma istiqaquhu ata min al-wurudi fi al-miyahi ya fata mu ne su fekkee da ngaa réere mbiram wirdo xamal ne wirdo de lu màgg la ki jubluwaay taxawaayam ci sharia bokk na ci taxawaay yi gën a màgg ci luy jegeel jaamab yàlla bi yàlla mu ne tamit dayoom muy baat bi xaddu bi ci borom ñay jariñe wax nañ ne lu ñu saxal la ci ak jaamu yàlla ci waxtoom wa xotteeku waayu baat bi nag mi ngi bàyyi ko ci wuruut filma yi maanaam rot ci ndox kon nag ku rot ci ndox sax boo maroon da nga màndi kon nag ku yore kurus baa mu yor baaraamam di ci tudd ay turu yàlla di julli ci yonantu bi waaye maroon yàlla yëpp dana mujj tamit màndi ca wàllu woowa nag di taxoo di tudd yàlla dafa baax ndax lu xam solo la amma dawaamu zikri fa huwa akbaru min kulli ma kaana al muridu yukfiru qad qultu zaaka bil israari wala ubali bi zawil inkaari wa kullu man sa'alani fi jawaab qabla wala tujaadilu ahlal kitaab mag ñi kenn du ñoom mu ne taqoo tudd yàlla moo gën a màgg ci lépp lu ab taalibe di bëril li mu war a gën a bëril daal la ci ëpp dara mooy bëri lu muy tudd yàlla mu ne wax naa leen ko nag ci ak yeelu faalewuma bu la neex nga def ko ildaat wax naa lan loolu ci ak feeñal faalewuma ñuy weddi sama yoon nekku ci ku ma laaj nag xam naa tontu mooy rek waay wala tujaadilu ahlal kitaab illaa billatii hiya ahsanu bu leen dàgg santeeg ñi yàlla joxoon téere mooy ñi yàlla jox xam-xam waaye mën naa xam lañ xam dañ koo xamut lañ xam dañ koo ràññeewut waaye bu ngeen di dàgg santeeg ñoom tamit na ngeen dàgg santeeg ñoom te lépp nu mu gën a rafetee kon tabaarakallaahu mag ñi li ñu yor di ko jëfee làmbatuwuñ ko dañ koo daj su boobaa nag yow mi làmbatu dajoo boo leen di bëgg a weddi dafa mel ni dañ koy jàppee rek
ni wenn yoowu dal ci kaw montagne yoo bu dalee ci kaw montagne ba yëgul ne dal na ci kawam sax moo tax loolu xissa la ci léebu arab picc mu bëri tiitar dafa dal ci kaw ab montagne wala ñi ne dafa dal ci kaw ak garab demal ki juusu tula ca sarxaba maam Khalifa nga koy wax ba mu demee ba ne may na day naaw mu ne garab gi téyandikul damay naaw garab gi ne ko yaa goog te bëri tiitar man damaa yëg ne dal nga ci sama kaw. kon gaa yi yàlla yu baax yi yàlla tooke seen yaram yi ku leen di weddi noonu la mel mi ngi mel ni yoowu dal ci kaw montagne ñoom yëguñu woon ne sax dal nga ci seen kaw kon nag balillah summa zarhum fi xawdihim yal'abun rek moo ci am solo baleen ñi nekk ci seen i xuusee di fo yow nga nekk ci continue ci supp yàlla kon loolu moo ci am solo lu mooy rek dëggal ci li nga ne dëgg ci la ñëpp rawee mooy la yonent bi waxoon Aboubacar mu ne Aboubacar mi ne ba ko yonent bi saxee baatu seede bi nekkoon na ci mu nekk lu sax ci bakkanam mu gëm ko mu sax ci xolam ba daana wax ne maa waqara fi qalbihi radiyallahu anhu wallazi min ci namu maanaam Aboubacar ne maa fadlukum Aboubacarin bi kasrati sawmin wala salatin wa innama fadalakum bi shay'in waqara fi qalbihi yonent bi nee na Aboubacar mi ne gëneewut leen julli yu bëree koor yu bëri xëppalewut leen ko waaye lim leen gënee te xëppale leen ko mooy gëm yàlla gu nekk ci xolam ngëm rek ci la nit ñi rawante kese ku la ko xëppale te gën laa sellale rek gën la waaye wax ju bëree amul benn njariñ yooyu yëpp amul benn njariñ kon nag Aboubacar mi nga xam ne yonentu nee na sama gannaaw jant bi tiimu ko ko gën jant bi ko ne nag gëneewul leen julli yi de gëneewul leen woor yi de lam leen gënee lépp mooy la sax ca xolam ba te mooy ak ngëm ku wér nañ kon nag loolu am na solo moo tax moom Aboubacar la yàlla njëkk a jagleel maqaamab xutbaaniyatul uzma ji ñuy wax Aboubacar mooy ki njëkk a sol mbub mooma waaye booba kenn du ko tuddee xutbu ndax booba baatab saxaabi yu garaat boobu moo gën a kawe mboolem garaat yi gannaaw si gi nag ña ko doon lañ leen koy door di tuddee fekk baatab garaatab saxaaba amatut garaatab taabiin amatut garaatab taabiin amatut waaye ba fi yooyee ne loolu lekk fi ne gannaaw si gi ba mu summee mbubam xutbaaniyatul uzma Ali ibn Abi Talib moo ko sol gannaaw bi ko Aliyu summee tabaarakallaahu moom tamit Aliyu ba mu ko solee bokk na ki ñu ko sol Fatimatu mais Fatima juróom-benn weer rek la ko sol yàggul ci moom su ko defee tamit nag Fatimatu Zahra sol na ko loolu diir boobu Xasan sol ko Xuseynu sol ko su ko defee nag talqiin gi ci lay continuer di dem tabaarakallaahu ca wàllu woowa moo tax kon gaa yi yàlla yi liñ def jarul weddi boo demee ca téere bu ñuy tuddee Rimaax bu Seex Umarul Fuutiyu ma ngi cay tudd ne na cosaanal jaayante ci ab taalibi ci sëriñam ak cosaanal tàllal ko dama bëgg wirdo mu wax la sarta ya nga nangu ko mu jox la ko mu ne loola jarta dàq alquran a ko saxal sunna su yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama moo ko saxal xam naa bu subaa ci waxtu wi ci kartanal yàlla boo ma toppee rek ma sof ak yow tabaarakallaahu li ma sosoon ak yow ci wàllu woowa danaa la ko toppal ba ñëwal la ci kullu bid'atin dalaala leeral la lan mooy kulli yu luñ ca nam ak li ñuy wax ne lépp lu yonent bi defut ko defati bid'a la lu saxaaba yi defut ak ma wax la ci jamono yonent bi liñ fi nekk saxaaba yi def lu mu defut yooyu yëpp boo ma toppee ci waxtaan danaa la ko toppal ba maqaamaat ihsaan kenn mënu koo jeexal ca wàllu woowu wan la ne lii lépp dafa bokk ci maqaamaatu diin nag waxoon naa la maqaamaat islaam waxoon la maqaamaay imaan ñëwoon ba ci maqaamaay ihsaan nag mu ba tey ci laa nekk ak yow danañ ci xaw a sori nag buñ ca bàyyeekoo nag door a dugg ak ñoom ci yeneen buntu yal na yàlla defal ñu tawfiq ak taysiir defal ñu naataange ak barke wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
partager ko ak sa xarit yi. bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def kon abonné wul gaaw activer cloche bi comme ça vidéo buñ dugal rek da nga am si sa YouTube